ñoddi rek damay war na ñoddi mën rek. a nekk war na mën a nekk ndax on est dans un monde bi nga xamante ni malheureusement pour incarner quelque chose bien pour nekk ci benn affaire il faut que tu te mettes dans la peau de cette personne il faut que nga nekk ci biir personnage bi ba nit ñi xam ne kii nii lu muy def nii wala ci lu mu nekk nii exactement loolu la wala ci lu mu nekk nii loolu lay wane donc alors on va te laisser poursuivre ta voilà par rapport à ce que li nga doon wax sànq. waaw mais xam nga tey jarul sax ma nekk fii naan dama leen koy kii sinon damay fuital série jàmm man simple acteur laa ci. daa d'accord mel noonu rek série bi mi ngi tudd Vie de rêve nag mi ngi ñëw temps yi vie de nii. rêve. Vie de rêve. Mhm. En plus sama gars yi tamit dañ ma woon réunion tey mais ak mu xel mënul jàpp ñaar. d'accord non waaw c'est exactement ça. tamit lii la invitation bi waaw laa plateau la bi la c'est laa njëkk a exact. jot ma ne naa D'accord. ñëw fii di leen bëggee. Mhm. waa Impact Audiovisuel ñoom aussi. D'accord. maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. xam naa instant bi wéetal naa leen parce que fa laay nekk war a gars yi war non a loolu la gars yi war a répété ma nekk foofu noonu di leen ruube rek. di leen ruube di leen ruube. non noonu la parce que Di- comme ni ma koy faral di waxee rek nit moom sa joie de vivre bu la ko kenn xañ lépp li nga xamante ni yaakaar nga ni boo koy wane wala boo ko defee rek voilà nga am source de motivation wala voilà joie de vie bi ngay transmettre nit ñi rek loolu c'est quelque chose bi nga xamante ni yàlla rek moo ko mën a def ci nit te bu la ko yàlla joxe waloo ko nëbb waloo ko denc da nga ko war a wane nit ñi profitoo ci reetaan xàppi fàtte seen problème parce que fii képp ku jug rek problème kese nga ndax ñun ñi am na ñoo xamante ni bu ñu toogoon di wax seen problème yow mii di wax wala yow mii di nettali sa problème da ngay mujj fàtte sa problème wala da nga naan ndekke man maa gën a tuuti problème donc problème yi du mën a ñàkk àdduna bee demee noonu yàlla noonu la ko bindee pour réussir ou bien pour persévérer il faut que nga jaar ci ay obstacles yoo xamante ni voilà da nga ciy avancer ndànk-ndànk tout le temps sachant que da nga gëm yàlla et en même temps de cela aussi nga xam ne lii yàlla moo la ko nattoo te yàgg-yàgg dina mës a jeex